Sénégal démb nag ñibbisi na nag ñu gis ni nag mbooloo bu takku ñoo ko teertu fi nga xamante ne ni moom mooy AIBD mu nekk mbégte ak contentement bu ñëpp rafetlu laay. macha allah. loolu tey bu ñëwee dina mel ni Sénégal yëpp am ndam. dëgg la ndax tey concours alxuraan. tey Sénégal yàgg na koo jël. bii moom daanaka da cee dolleeku. waaye nag loolu day wane ni. ñu am na fu nu féete ci alxuraan. tey boo xoolee li ñuy wax naan ñu ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi. kilifa diine yi tamit am nañ ci part de responsabilité. dëgg la ci mel ni Touba ak Tiwaawan ak yeneen dëkk yi Njaasaan ak ay Ñas fii Kaolack. fu mel ni tamit yeneen dëkk yi nga xam yëpp dëkku diine la ak l'islam. ay seeni gone dañuy dem defi concours macha allah. liñ ciy gañe nag bari na. waral ni xale yi ñu ngi jàng. waaw te jàng alxuraan moom daanaka dafa am solo ci gune. waaw dafa am solo ci gune donc ñu ngi koy ñaanal bu demaatee concours jëlaat. waaw di ko ñaanal tamit mu am ci réussite bu baax ci lim gañe nii yàlla teg ko ci loxo mu nekk koo xamante ni àdduna bi yëpp dañ koy dégg ci wàllu alxuraan parce que tamit dafa am solo ci mim réew. yooyu noonu dañ ko war di ñi dem di supporter bu nu footballee ba ñëw. wala bu nu demee basket ba ñëw. noonu la ñuy war a supporter ñi jàngi alxuraan ba jël ndam. parce que moom ndam lii mu jël mooy ndam. yeneen ndam yëpp ay ndam la nii rek. mais ndam bi mu ëpp solo ci réew mi. te moo gën a neex a jox nit ñi jox kilifa. ñu dégg ko ñu ne kii kat am na ndam ci lii. ku am ndam ci alxuraan moom daanaka nag moom dañ lay ñaanal rek yàlla na ko yàlla dëgëral gën ko defal tawféex. waaw mu xam ne nag tey gars yi li ñuy neexal ñeneen ñi am ndam moom nag mën nañ koo doubler li ñuy neexal gars yi. comme bu neexalee ñi am ay football ñi ko def ba am ci ndam. bu leen neexalee ku ne 30 millions wala 50 millions moom mi am ndam ci alxuraan war nañ koo jox lu mu gàtt 100 millions. waaw yaakaar naa nag Serigne Mountakha tamit dina ko jox. cadeau moom ku am ndam ci alxuraan da lay jox cadeau ndax moom loolu lañ xam. macha allah waaw laay loolu la ñu xam waaye di gis ne tamit suñu njiitum réew ki nga xamante ne ni mooy président de la république Macky Sall moom tamit bi lu amee génn na yëkkati ay kàdduwam jagale ko ki nga xamante ne moom mooy Soxna Ndatte Cisse waaye gis nañ aussi ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko bi mu ñëwee keroog ca Tiwaawan yëkkati na fa aussi kàddu jëmale ko ci ndaw soosu noonu. waaw parce que yooyu dafa am solo. parce que tey bu président wax jëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki gagné. jël ndamul alxuraan ki ko jël président bi bu ci yéeyee yàbbi. war na cee yéey yàbbi. dëgg la waaw te parce que day yéey yàbbi ci yeneen di wax ci yeneen yi. moom président boo waxee ci lii. moom ci daf cee war a wax. ñu xaar ko ci ñu bañ ko cee xaar daf ko war a wax ndax doomu réew moo ko jël ba pare dafa yokk drapeau Sénégal. waaw maanaam dafa yokk dayoo. yokk kàttanu tamit sénégalais yi. waaw mais moom comme que moom président wax na ci Sonko tamit bu ci waxee. c'est normal parce que tamit Sonko mi ngi nekk ci réew mi lañ bokk. léegi ci réew mi rek war nga cee yéey yàbbi. comme ni ñun ciy waxee nii ñu ngi ñaanal xale bu jigéen bi yàlla na ko yàlla. Soxna Ndatte Cisse moom. ndam bi yàlla na ko jik. yàlla na ko jik. non ndam lii moom da koy jik. alxuraan moom da lay jik moom. waaw ci kàttanu yàlla ndax lii yàlla moo ko kii te alxuraan daanaka ñun ñëpp ci alxuraan la ñu tënku. dëgg la donc yooyu da ciy baax. waaw yooyu da ciy baax ñu ngi koy ñaanal rek yàlla na ko ndam di jik yeneen ndam aussi topp ci ndax laay gaa dëgg la ku ne xam ne jàngum tubaab baax na waaye jàngum alxuraan aussi gaa moom la yàlla suñu borom njëkk a santaane laay. comme boog moom bu ko jàngee ba am ci ndam nekk tey champion du monde ci wàllum jàngum alxuraan loolu duñ def lu duñ ne macha allah rek parce que duñ ne guleeta comme ni nga ko waxee ndam mën a ñëw na fi waaye laay bi dafa rëy. waaw bii dafa rëy macha allah. ndam yi daan am yëpp bii moo ci gën. dëgg la bii moo ci gën laay buñ ci jógee dem ci nga xamante ne mooy Père Momar Naar nag moom nag di joué katu théâtre. ñu ràññee ko trop ci wàllum théâtre bi moom tamit nag yéey na yàbbi si digganteem Jojo ak kii nga xamante ne moom mooy Saneex parce que nee na même moom ñoom tamit dañ koo yoreel xaalis. laay na daanaka daal mbir mi daa mel ni rek boo laalee xëcc des rek amaat na keneen koo xamante ne ni mu ngi dund tamit lu mel noonu. waaw parce que tamit gars yi des fois. ñi nga xamante ñooy woo artistes yi. ñu ci bari liñ leen di fay sax du ko jar. dëgg la mais ñi ni woo dañuy bëgg théâtre ba ci loo leen woo rek ñu dem. mais nag ñoom nan xam ni ñi ni woo ay kilifa lañ. tey jii nii
bu liñ def père Papa Lamine Ndiaye. moo génnee leneen. wallaay képp koo yore rek fay ko. parce que yaa ko déplacé woo ko mu perte temps am. peut-être mënoon naa am leneen lu mënoon dem defi defi ko mu ñëw jël temps yëpp defal la ko. yow nga ciy gagné te yow li nga ko yoreel joxoo ko day metti te moom ñi ñu yoreel yor nañ ay njaboot te ñoom ci boo xoolee la majeure partie ci benn côté bi ci théâtre bi lañ gën a yaakaar. léegi ñoom ñi nga xam ne nag ñoo leen woowoon. nañ leen jox liñ leen ameel. Sénégal jëm kanam mu avancé ngir ëllëg ñu soxla leen parce que tey day am pièces yoo xamante ne nii wala ay rôle yoo xamante ne nii ñoom dañuy soxla paa yooyu. dañuy soxla tamit paa yoo xamante ne nii ñoom seen âge bi. noonu dañuy joué waaw loolu la ñuy joué léegi nag ñoom ñoo leen soxla woo nañ leen di liggéeyal nañ leen ba pare nan leen fay. ñu nekk ci beneen monde avancé nekk ci beneen côté. ñoom ñu dem xooli leneen. ñeneen xooli leneen. su ko defee ñoom ñi ngi fayeeku ci film yi ñuy joué théâtre yi ñuy joué ñoom ñi koy tëgg ñu ngi ciy fayeeku. bu ñu demee dañ leen di fay parce que ku ko seetaan rek da nga ciy am pourcentage bu ñu demee SODAV ñu fay leen. dëgg la léegi nag tey comme que ñoom foofu lañ toll. nañ leen jox li leen ameel. te bañ a bàyyi yoom ñi ni ameel di ko téye. parce que tamit li leen di waxal loolu bari na trop. ñoom nanu xam ni ay nit lañ comme nit ñi rek. ñoom Jojo ñu baal ma ñu xam ne ay nit lañ parce que tamit ñoom ay doomi gor la. waaw te gor day moytu yeen nii. léegi nag sa moroomu gor bu ñëwee def ji la ngor. ba def li muy def ak yow tey mën naa rafet. nga jël seen li nga leen ameel nga jox leen ko. ku ci nekk dem bu ëllëgee boo leen soxlaa mu yomb. mais fi mu toll nii tey boo leen ëllëg mën na leen a soxla. mais tey am ci ay conditions yu ñu koy teg. ñoom li leen di waxal loolu nañ ko bàyyi te ñu xam ne ay acteurs la nit ñi dañ leen di suivre nit ñi dañ leen di seetaan te am na nu ñu mel ci réew mi. nanuy daw yooyu parce que réew mi dafa xat-xat goo xamante nii yu bëri xaju fi quoi. dëgg la laay waaye tey laay nga defal ne jaraatul ñi nga xamante ne ñooy waa Soleil Levant parce que tey Soleil Levant malgré que nekkul Saneex kese ak Jojo ñoom ñoo ci nekk ñoom dañoo bëri waaye tey est-ce que jarul ki nga xamante moom mooy Saneex ki nga xamante moom mooy Jojo ñu toog xoolatal encore seen bopp xam ne est-ce que lu ñuy def nii tamit jar na ko parce que ku nekk xam ne tey boo bàyyee dara ñëw tey pour dara nit ki balaa ngeen di liggéey da ngeen di waxante lu leer parce que da nga koy def cachet temps loolu laa lay fay te man jàpp naa nit ki bu bàyyee dara pour def dara même bu dee borom day jékki-jékki sa bàyyi mais fay ko cachet bi nga xamante ne ni yéen ñaar yéen ko sekk parce que ñoom si luñ leen di tudd ci wàllu wax ji nii laay daa bëri trop. xam nga Soleil Levant. boo xoolee bu njëkk ba daa bëri woon. dëgg la bëri ñu ngi ci woon. mais boo xoolee ñetti nit ci jamono ji ñetti acteur kese ñoo koy piloté. ku ci mel ni Jojo ak borom rase yi. ak Cheikh Ndiaye waaw ak. waa Aziz Ndiaye. waaw ak Saneex. boo xoolee ñoom ñett ñoo ci gën a fës. boo xoolee ñoom ñett sax bu ñuy joué da ngay gis ni ñoom ñett ñoo gën a fës ci film yi. ci Soleil Levant waaw ñoom nag. ñoo war a xoolaat seen bopp. parce que Soleil Levant avant ñoom ñett di ko piloté nii. amoon na ñeneen ñu ko jiite. amoon na tamit yeneen acteurs yu def sortie di wax ci ñoom. parce que ñoom danoo war a bàyyi yooyu parce que yooyu noonu baaxul. Soleil Levant benn affaire la boobu entreprise la boo xam ne daa bëri ay nit léegi bu bëree nit ñoom danoo war a defar seen jikko yi ba nga xamante ne nii tey ku ci ñëw rek mën nga cee xaj ku ci ñëw bu liñ fa am ñu jox leen ko ñu avancé ñu jéem a xooli leneen mais tey jii nii liñ leen di coow bari na torop affaire yi nag moo baaxoo coow maanaam showbiz la théâtre tamit ci showbiz la bokk ndax da ngay génn télé nit ñi di la gis day am coow mais tamit boo waxaaleeg nit signé ak moom parce que gars yi lu si ëpp duñ la waxaaleel duñ wax ay temps laa lay fay dañuy signé ak yow contrat nga signé mu signé léegi yow li ngay joué bu jeexee après mu jeex te boo signé ak ñoom contrat heure buñ la soxlaa da ngay ñëw léegi nag heure saa buñ la soxlaa nga ñëw mais bu heure payoor jotee nan la fay jamono ji dafa toll foo xamante ne nii tey ñu si bëri da nga leen di liggéeyal mais pour ñuy génnee xaalis bi di la fay day metti mais xaalis dafa neex ci ñëpp waaw ñoom ñooñu di ko lekk te fayuñu gars yi ni muy neexee ci ñoom lay neexee ci ñeneen ñi ñoom Saneex ak ñoom Jojo nañuy fay xaalis gars yi nga xamante ni ñoom la ñuy jël balaa ñuy def ay sorties àdduna ba yëpp di ko yëg li ma wax démb rek mënoon naa gën a rafet avant muy egsi fii waaw mënoon naa gën a rafet waaw daanaka si foofu la ñuy di sax gis nañ ni ku mel ni Adamo moom tamit génn na yàq na lu ni ki nga xamante moom mooy Saneex ak Jojo ndax nee na leen yéen gore woo leen yéen
xaalis da ngeen ko jiital de telle sorte que xàmmeetoo leen léegi seen ay kilifa xàmmeetoo leen aussi seen ay morom. Adamo daal yàq na leen daal lu toon daal àdduna. waaw boo bëggee dëgg la. waaw xam nga Adamo moom daanaka dafay nekk moom ñi muy peledeel daa bëri. Adamo lu nekk mu dugg ci boppam. waaw Adamo benn côté tamit man du ma ko xarab. benn côté du ma ko xarab ndax benn côté bi tamit mi ngi sensibiliser yeneen nit ñi nga xamante ni ñu ngi def naka sudul noonu côté boobu moom dañ ko fay jox brave rek parce que tamit mi ngi sensibiliser tey bu demee xëy na nag ñi mu koy sensibiliser mooy metti ba pare mooy tàng moom xam nga daa xaw a doy waar daa xaw a tàng léegi nag tey jii nii mënoon naa ba génn moom kii nu mu tuddati Adamo ci kaw gars yi def li ñu war a def gars yi bu ñu defoon li ñu war a def moom du génn dëgg la mais gars yi tey bu ñu deful li ñu war a def faaw mu génn jàkkaarloo ak ñoom ñeneen ak ñeneen sax dañuy génn ñeneen ñi ñu yoreel tamit génn nan ñoom Adamo tamit génn te suba keneen ak keneen dina génn dëgg la waaw léegi nag tey problème bu amee ñi nga seqal liggéey bi fay leen rek mu rafet après Sénégal jëm kanam quoi mais pas ñu nekk foofu di def billaay dëgg la de Sénégal jël kanam saa ñoom saa neex nan moytu quoi parce que tamit nit ñi dañ leen di seetaan am nañ ay produits yi daw si télé yi waaw tey seen ay partenaires te ñoom am na nu mel ci réew mi ba pare donc nan ko rafetal rek Sénégal jëm kanam Sénégal tamit daa metti muy liggéeyal ay nit duñ la fay dafa bi laay muy loo xamante ne ni laay jàpp naa ni jamono jii nii loolu sax moom moo ëpp parce que pour nga liggéey nit ki fay la sax